bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnaka ya muhinu wa bika nasta'inu alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da subhanaka la ilma lana ila ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du ayyuhal ikhwatu alkiram asada hajjila nuhayyikum bi tahiyatil islam min hindillahi mubarakatan tayyiba wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel waaye di dikk ci ak yéen seen hadisul yawmi mooy hadisu bis bi tey ñoon di beneen hadis bu am solo waaye bu ñu nee hadis rek mooy wax joo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee te nag hadis bi ñu ngi ko solo ci an Abi Hurayra radiyallahu taala anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innahu qaala inna allaha yaqulu yawma alqiyamati ayna almutahabuna fiha fa wa hissati wa jalali alyawma asilluhum bisilli yawma la silla ila silli riwaawu Tibraaniyu mbokk yi an Abi Hurayra yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak ngërëm jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sunu borom subhanahu wa taala nee na bu ëllëgee yàlla dana woote sunu borom subhanahu wa taala dana woote daan ne ana ñi nga xam ne dañoo bëggante woon te yàlla tax ana ñi nga xam ne dañoo soppante woon te yàlla tax waaye bëgg gi benn intérêt lalu ko nekkul nit ki dafa am alal rek ma ne dinaa ko bëgg wala nit ki dafa siiw rek ma ne dinaa ko bëgg waaye wala nit ki dafa xew doyadi rek ma ne duma ko bëgg waaye bëgg gi ngay wax nii mooy bëgg te yàlla tax moom la suñ borom di wax fii bëgg boo xam ne benn intérêt amu ci loolu nag lu jafe la nee na ñooñu la suñ borom di woo ëllëg yowmal xiyaam daane ana ñi bëggante woon te yàlla tax ana ñi soppante woon te yàlla tax bu nu wuyoo suñ borom ne leen kaay leen tey jii ma keral leen ci bis bii nga xam ne genn ker amul gudut sama ker man suñ borom subhaanahu wa taala wala ker gi nga xam ne nit ki doon na saraxe ba yàlla defal ko mu am ko tey bi ker amut kaay ma keral leen yéen ñi bëggante woon te yàlla tax soppante woon te yàlla tax kaay ma keral leen mooy bis ba nga xam ne mooy bisum njàqare la ñuy wax ne yàlla dana wàcce jant bi bam tiim yuur yi muy xet di bax ba kenn ku ne di féey ci saw ñaq ànd ak njàqare taxawaay bu metti boobee nga xam ne mën nañoo laaj waajur wu jigéen wala wu góor ne ko ñu jël sa doom ak seen waa kër ak seen mbokk yépp tàbbal leen ci safara si nga mucc nga yàkkamti ko lool ne ko waaw kon xam nga ne bis boobu bis bu tar la bis bu metti la suñ borom subhaanahu wa taala daan ne bis boobu de képp koo xam ne dangaa bëggoon nit te yàlla tax dangaa soppoon nit te yàlla tax man suñ borom de maa taxaw ngir fas yéene laa keral ci bis boobu allahu akbar mbokk yi képp ko yàlla keral ci keram googee foo jaar danga texe kon bu ñuy bëgg nit wala ñuy sopp nit wala ñuy xaritoog nit wala ñuy ànd ak moom mbokk yi nana ko def ngir jëmmi yàlla subhaanahu wa taala ngir ëllëg yàlla man ñoo keral ca keram googee te yàlla diggu ko kenn la ko digut kudut ki nga xamante ne ji moo mbokk wala nit yàlla tax waaye muy lu jafe ànd yëpp léegi yàqu na ba nga xam ne loo ci lu ñu to gis ko dangay gis ne intérêt rek moo ci lalu ànd te yàlla tax yombut kenn waxtut kenn dëgg te yàlla tax lu dut bu ci intérêt àndee mbokk yi wax naa leen ba tàyyi na ngeen wàkkiirlu ci yàlla
doyloo ko jël seen bopp jox ko ndax benn dimbalikat dong nga fi am mu yàlla wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu nit ki na wàkkiirlu ci yàlla bàyyi koog boppam hasbunallahu wa nihmal wakiilu sunu mag ñëpp ci la ñu nekkoon nañu nekk foofa képp koo yaakaar rek yàlla la yaakaar kon booy jàpp nit jàpp ko te yàlla tax booy fonk nit fonk ko te yàlla tax waaye jamono ji yàqu na yàq goo xam ne jàpp nit te yàlla tax jafe na ànd ak nit te yàlla tax jafe na kon nag nanu fexe ba ñun nan ko yombal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxama te wax ji waxi sunu borom subhanahu wa taala bu ne xaala taala rek sunu borom moo wax jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nettali ko muy lu wér a wér loo xam ne ci hadisul qudsi lay jógee kon nañu bàyyi xel bu baax waxi sunu borom subhanahu wa taala ji ju màgg ji kon ki leen ko doon defal seen bokk Sidil Muxtaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp